صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على ماهل صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziara di ñaan suñu borom mu defal nu tawfiix bu baax a baax sëriñ As Bamba Sylla lañ jàkkaar loolu nii ñu fas yéene nag tàmbali ubbi li nga xamante ni mooy ziar bi te mooy ziar boo xam ne daf ko baaxoo def at mu jot ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Souhaïbou ren ji yàlla dogal dawu ko fekke waaye ren fekke na ko muy tawfiix ju rëy rëy mu mel ne ñëw na nam daan ñëwee dugg ci loolu nga xam ne moom la sëñ Tuubaa santaane mooy ko sant la yàlla mu indi ay addiyaam yu takkoo takku kon sëñ As ñu jox la nga nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñooy seetaan waaye wax nu addi ji nan la demee. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoom ñu ngi sant yàlla julli ci nant bi ñoo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax di sant Cheikh Amadou Mbacke Souhaïbou bi ko ñaanal mu yàgg fi te wér barke Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Koso li nga xam ne solo lool waaw waaye addiya ji nag dafa nekk addiya joo xamante ne nii dañ ko yàgg def li ñu koy sabab bi ñu koy def nag ci ndigalal sëñ bi rek la waaw ndax ba dara dama fi daan ñëw jébbalu ci moom amoon yéene lool ci moom bëggoon a jëf indi ay teranga ci moom waaye moom mu dimbali ma ci ndimbalam moo fexe ba dem bitim réew ñu jaayante di góorgóorlu ba jëf ji nga gis tey nii yàlla suñu borom kattanal ma dimbali moom ma di ko jëf waaw jëf ji nag moom ndimbalam rek la waaye man dama ci dara ndigalam dong laa dem bitim réew ndigalam dong laay déglu waaw kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di fàttali mbokki taalibe bi ne nii rek la murid moom nii rek la jëf ak daba ndab ndax am na ñu lépp la fokk ñoo xamante ni seen xel néew ci lii waaye muy jëf ji ak liggéey sëñ Tuubaa kon nag li ñu amal kës néew danañ ko jaayante ak sëriñ bi di ko jëf di sàkk ngërëmam man ngërëmam rek la soxla ma leen bëgguma leen loolu moom waaw yu wute yi nag mat laa yi bëgg-bëggam la ndax dama ko waxoon daaw dama nag ma fàggul ay mat laa dama ma ci fukk ak ñaar yàlla suñu borom dimbali na ma ba jëndal naa ko waaw mat laa yi moo nekkoon ndigal li waaye jëf ji nga gis nii jëpp yéene ji moom la sama digg ak moom ma jëf ko indi ko jox ko addi sëñ Tuubaa. jërëjëf xam naa kon dama koy jox mu indi rek kàddu yi sant ndax sëñ baa ngi waaj a génn macha allah ñu ngi nuyu baax di ziar baax sëriñ Hamsatu Mbacke moom sëriñ Cheikh Say Mbacke nga xam ne saa yu ñëwee rek dañ ko fi fekk kon ma jox la rek nga indi kàddu yi cant yi ndax mbooloo mu mel nii ku ko wax lu géey bu mel nii ku ko wax ñi nga àndal ku mel ni sëñ Fallou Diop ak bokk yi nga xam ne ñoom nga ko àndal. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jiital cant gi Cheikh Hamsatu mi nga xamante ni moom la mooy sëriñ boole ndax moom sëriñ bi ci boppam moom moo ne boole naa la sëriñ Hamsatu mi waaw kon nag lu wàllu yu def moom jàpp ci rek waaw kon nag moom rek la ndax lu may def moom mi lay waxal dama ko woo téléphone ne ko sëñ am sax maa ngi def nangam mënu ma defee ko nii ba ko defal nii kon nag noonu rek la man ci ndig rek la wéy waaw kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag mbokk taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw kay jërë ngeen jëf kon sëñ bi mi ngi noonu ñu ngi daal di xaar sëriñ bi su ko defee mu génn ñu daal di amal ziar bi incha allah jërë ngeen jëf. waaw kay jërë ngeen jëf mbokk yi noonu ma leen ko waxe woon noo ngi fii nag ci atub sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Souhaïbou muy xalifab sëriñ Souhaïbou yàlla na fi yàgg loolu te wér ñu ànd ak sëriñ As Bamba ci ziar bu am solo boobu ñëw nañ fekk ko fi gis ngeen mbooloo mi ngi noonu ñu fas yéene nag amal li nga xam ne mooy ziar bi macha allah sëriñ As Bamba mi ngi noonu tàmbalee nuyoo waaye di nuyoo li waale mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal incha allahu taala noonu rek lañ ko fas yéenee amale sëriñ As Bamba mi ngi noonu fas yéene tàmbalee nag nuyoo waaye jébbale li nga xamante ne mooy xaddiye yi nga xam ne moom la ëndaale macha allah mooy lu am solo noonu ñu leen ko waxaan rek noonu lañ ko fas yéenee defee incha allah. saako soble indi naa la ko waaw moom magal gi moom noo ko bëggee rek noonu la ko defee man moom waaw mat laay fukki mat laay ak ñaar yi nga waxoon jënd naa ko yu bees sax moo nekk nii waaw jënd naa ko bëgg dem ci marché Guédé bi waaw marché Guédé bi laa ko jënd waaw li nga moom daal sa ndigal la ñuy déglu rek lu bëgg rek ñu ne si moom rek lay déglu ma waaw.
waaw incha allah. lu waay am ji yàlla. bis bi laa ko amee. lu waay am ji moom dëgg la dëgg la mag dëgg la dëgg la mag incha allah. Mbàkke ban koy tàmbali ay mbuusi ndox la woon loolu ñu Mbàkke kat fee ca gamaat ba man de sëriñ contrat la ku dox ma dox ku taxaw ma taxaw ba ñu waxee ak Mbàkke ma ne ko ah kon lañu ñaaw lañu dox mu ne nga lañu bisimilah at mi moom Mbàkke siyaar nañ si ñaari yoon kon nag bu nee ba addi jotee nii kon Mbàkke fa la tegante la tëjee ko ñun Mbàkke fu ñu teg suñu loxo ñaari ñu ko tëj mukk Sëñ Bamba fi ñu itam nii ba ñu départ fi dem Espagne lan la waxoon ci yéen ji ma amoon ci yow Mbàkke warul de ndax ba doon yéene booba ñaari junni yi nag sax denc ko ba mu nekk Allemagne ñaari junni yi nag sax denc ko mais am naa yéene lu yéene ci am ak soobu ba mu bépp xam ko da ko waxoon mu dégg ko nag waaye da koo jëf ma jàpp ko fii ne maa ngi ko jàpp nag ndax boobaa léegi groupe gi ñaareel la mu ne ma sëñ Fallu bu dee sa morom liggéeyal Serigne Cheikh Seye Mbacke mu ngi bi li ma am jox ko li ma xam wax ko mais tax du ma am dara walaay sëñ Fallu du ma am dara ma ne ko ah kay da nga am dara de da nga am dara de mu ne ma tënoo ma kër tënoo ma soxna tënoo ma dara te loolu laa nag lii dëggal waa ji soo ko fekkoon mu naa gën kër boppam su ko ñibbi kër ba am na ñibbi kër boppam ba pare yëkkati mu ne ko def Serigne Cheikh Mbacke kon kooku lu ma dëgg la dina sant bu baax a baax a baax di jot li am nuyoo mboolem ñi nga àndal ñëpp ndax xam na ne yow ab taalibe nga bu doxee ak taalibeem mbokk nga ne da ngaa jël mbokk gi ak lépp jaay ko jënd ko ak taalibe te ne loolu waxoo ko rek yam ci ne da nga koo jëf ba mu gis ko ne ndax ba nga ko joxee sa bopp ëdd nag àllaaxira ba léegi mosoo yokkat mosoo taayal ci lenn nee na bépp dërëm boo mas a am ñëw nga jox ko sëriñ bi te yàlla tax nee na ba nga demee ba nga xam ni jàpp nga ni li nga yéene fii bala nga ko man fokk nga dem bitim réew yeggale sa liggéey nee na keroog ci mbaar mi nga ñëw wax ko sëriñ bi nee sëriñ bi la demal di nga am nee na ba nga amee visa bi nga ñëw ni ko am naa ko nee na sëriñ bi la demal da nga fay liggéeyal sëriñ Touba nee dinaa la fa fekk nee na ba keroog ba sëriñ bi ñëw fan la fekk nee na ak nanga ko teertoo nee na jëf ji nag ni ko sëñ bi waxee léegi rek nee na ba nga ko tàmbalee yàgg na nee na ci bitéel ordre sawel nga tàmbalee woon ak ay saabu di ko def ay ndox di fekk sëñ ci saal bii nee da ngaa bëgg jëf ji mu dem ba romb lii nee na sëriñ bi nee na lépp loo ci yéene sag man dina ko romb nee loola bàyyiwoo ko nee na ba sag màggal di nga takk lu toll nii ñëw jox ko sëriñ bi ak yeneen nee na mat laa yële sëriñ bi sasoon nee na at mu jot nee na muy 20 mat laa nga jënd ko andil ko sëriñ bi nee na ba daaw sëñ bi sas la 10 mat laa ak 2 nga jënd ko andiwaat ko nga daal ni ko saa su nekk nee na ngay dégg bëggu sëriñ bi rek saa soo ko déggee amatoo ci soxla nam ko bëgg na nga koy defee nee na kon nag tey ji boo nee ba jëf ñu nga yàgg koo jëf te mosoo koo teewe ba tey ji nga teew ci kanamu sëriñ bi des na ko seereel mbooloo mi kon nag sa sëriñ bi nee na sant na la bu baax a baax a baax ah nee na ndax jëf joo jëf ndax ba ñu sëñ bi boolee nga daal di ni ko sëñ bi jàpp na ci sa loxo ak loxoom boole leen te yàlla tax
saa su nekk yaa ngi koy jëfe nee na moom mii day nee na mosulaa wax sa jenn yitteem nee na saa bu ngeen mësee déggante li neex sëñ bi rek dana ko dàkkal bëggu sëriñ bi lépp lu sëriñ bi bëgg na nga ko def te bu ko xaaree ëllëg nee na boo xamee ne am na loo bëgg yow saa su waxee ne am na lu mu bëgg nee danaan ko moom bëgguma dara xooli sëriñ bi bëgg rek nga defal ko te nee noonu la koy defee itam nee na kon tey ji ba ànd ak ay mbokkam ñëw toog ci kanamu sëriñ bi leen boole woon faaw ñu seere ko sëriñ bi nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax di jiital ci siyaar bi sun kilifa gu tedd gii toog di sëriñ Cheikh Amadou Mbackeem sëriñ Souhaïbou nee na nuy wax ci kàddu ndigal rek nee ndax am murid moom balaa def menn mbir da ca war a am ndigal laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fi xabooli sha'ni nee na mbir moo gis mu ne sart la ca nga am ca ndigal ba tax na bu nu sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu sànni ci ay kàddu des na sawar lool ci sànni kàddu yooyee ndax yàlla moo dogal ñu teewe jataay bi kon li ñuy jiital ñaanal sëriñ bi sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér amiin nee na nuy sant nag jëmm ji nga xam ni yàlla def na moo doon indi fii aw ñaqam di ko def ci liggéeyu Serigne Touba bii di ko jébbal Serigne Touba nee ndax ñun xamuñu kenn gëmuñu kenn gisuñu kenn kurul jenn jëmm ji toog muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Souhaïbou mii toog muy Serigne Touba ci nun nee na kon nag boo ko defee nii nga ko def yow suñu as Bamba mii nee na boo defee nii sëriñ bi nee def nga ko noo xam ni waaw nun ñëpp nga ko defal waaye yoonu murid yëpp nga ko defal nee na kon boo fi indee jëf ju toll nii nee na ñu jox ko ndigal ni na ci sànni ay kàddu nee loolu kon dana ko seede nee na jëf ji rëy na rafet na taaru na nee na kon nag sëriñ bi dañuy yalwaan nga dimbaleel nu ko yëkkatil nu ko ba ñëpp gis ko nga teg ko foo xam ni ak yàqu dana weesu ci moom te lim bëgg lépp am na fi te am nga ko te mën nga koo jox nuy ñaan nga joxal nu ko bu ko defee ñu dellu ci sëriñ bi rek nee na cant gi nga xam ni moom la sëriñ Touba sant boroomam ñu duggaat ci biir cant googu. ci sëñ bi di ay kàddu yu cant yu am solo yoo xam ne mi ngi jóge ci sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Souhaïbou daal di jëm ci ki nga xam ne mooy sëriñ As Bamba Sylla muy cant yu am solo sëriñ Moustapha gis ngeen kàddu yooyu nga xam ne moom la ci tofal ñu taxaw ak kenn ci njaboot gi sëriñ Murtada moom it mu daal di ñu indil ay seere ci addi ju am solo ji nga xam ne seen taalibe bi sëriñ As Bamba Sylla at mu jot da ko fee baaxoo indi waaye ren jii nag mu am tawfeex fekke si ko ana lan mooy li nga xam ne moom la seere ci sëriñ As Bamba Sylla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki auditeurs yi ginnaaw bu ñuy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis ak suñu taalibe ak suñu njëbbal suñu yaakaar si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñaanal suñu Muntaxa yàgg fi loolu te wér te ñaanal suñu bunt suñu Tuubaa di suñu jëwriñ ju baax ji ci sëriñ si Ahmadou Mbacké Souhaïbou di kenn ci jàmbaari yoon yi di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp suñu borom matal ko
ñoo ngi sant bu baax a baax di am mbégte lu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Ass Bamba di am ay seede yu ñu yëkkat ci moom te li daal li nga xamee moo di bëgg Serigne Touba ak bëgg Serigne Cheikh Souhaïbou te yëmbaliwu ko dara waaw te ndikkul bu tey jii te moom xam naa ne tamit kër yéeneem ak pastéefam ak bëggam Serigne Cheikh moom foo ko takk wees na ko sànq maa ngi ko koy wax léegi sànq bi dama ne ko moom ni nga bëggee Serigne Cheikh ñu ñëpp ko ràññee saa bu ko gisee dama moom day tàgg sogoom waaw tey ji nag bu fekkee at yu bare ba daa dafa ñëw jëf ji mu tàmbale woon ko ci ay saaboo ko ay kotool yu yàgg lépp suñu kanam la ba tey ji mu indi fi lu toll nii ci aw ñam indi fi ay nag indi fi xéwal gu toll nii di ñaan yàlla nag li Sëriñ Tuubaa diggal ci màggal gi rek wax ne nañ ko ci sant la suñu borom subhaanahu wa taala da wax li ko ci boromam fay tam dikku murid yëpp yàlla bu ko ci kenn ëppale waaw te xam ne moom jëf ju ràññee ko lool ko ràññee ko la ci kër gi te njabootu sëñ bi lu commencé taawam si Abdou Lahad ba ci Modou Mokhtar mi gën a nekk xale ci góor ñi ñëpp ràññee nañ pastéefam teel bi yëpp ràññee nañ pastéefam di nga ñaan suñu borom gudd fanam wéral ko lépp mu daj ci ngërëmu yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou te Sëriñ Cheikh yàgg fi loolu te wéral ko waaw sant nañu baax a baax macha allah. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw boo xamante ni noo ngi fii ci kër Serigne Souhaïbou ni ma leen ko waxee woon fekk fi Serigne Ahmadou Mbacké muy Serigne Cheikh Say Mbacké moom Serigne Souhaïbou doon amal jataay bu am solo bi nga xam ne jataay bu ziar la nga xam ne at mu jot daan nañ ko amal Serigne Ass Bamba Sylla di ko amal ànd koog ay sëriñam ànd koog ay mbokkam ànd koog ay wëllëreem ren jii nag yàlla dogal mu fekke si ko dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci moom waaye kàddu yu am solo yi nga xam ne sëriñ Fallou wax na ko moom mi nga xam ne moom la sëriñ Ass Bamba di bàyyi fii muy coordonné liggéey bi waaye kàddu yi nga xam ne jóge na sëriñ Ahmadou Mbacké muy kàddu yoo xam ne wax dëgg yàlla bégloo na bépp taalibi boo xam ne day liggéeyal sëriñ Touba waaye bokk yi nga xam ne ñoo fa daje ku mel ne sëriñ Moustapha ak sëriñ Mourtala ñoom it dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne joyal nañ ko muy kàddu yu am solo ginnaaw boo xamee ne jóge nañ ziar ba lépp jeex sëriñ Ass Bamba Sylla ana ban yëg-yëg ngay am ci tey yàlla defal la tawféex nga fekk si ziar bu mel nii ak kàddu ñaan ak sant ci yi nga xamante ni moo weesu. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax day am contentement day am mbég bu baax a baax a baax day sant bu baax nag waaw maanaam yëg-yëg bi ma ci am mooy sant bu baax te delloowaat lépp Sëñ Tuubaa te xam ne lépp moom waaw ndax bu dara du dara maag sëriñ bi rek waaw maam ba mu demee nii tey waaw kon nag maa ngi sant bu baax yëg-yëg gi rëy na lool for na lool waaw man nag maa di Baye Fallam Baye Fall Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou waaw lu mu bëgg rek laa def lu mu bëgg duma ko def waaw kon nag di ko ñaanal mu yàgg fa téwér di sant ñëpp doomam yi nga xamante ne nii ku mel ni sëñ Amsatu Mbacké mii moom la ma sëriñ booleel ne ma dee ko wax muy ñëw ci man lépp loo xamante ne bëgg nga ko ba bokk ko waxee dana nekk ci man kon nag maa ngi ko sant bu baax di sant ñëpp di sant njaboot gi ci nekk ñëpp seen taxawaay rafet na waaw di sant bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamante ni daanaka su ma ko limee lim naa ñëpp sëñ Fallou Diop mi nga xamante ni diirub juróomi at moom mooy liggéey bi moo koy saytu moo koy defee na ma ko bëggee ndax sëriñ bi ma ko njëkk a jox loxo dafa jox xel bi sëriñ Fallou xamal ma ne ma sëriñ Fallou mi kat la nga ko santoon ma nga ca musu ci deltu ginnaaw te noo ko bëggee nan la koy defee kon nag loolu dafa mat sëkk dafa doy sëkk di sant waa Bichri TV ñi nga xamante ne ni da ngeen maa yàgg accompagner maanaam lépp loo xamante ni bëgg naa ko rek lu mu jàmp di ngeen ñëw taxaw ci taxawaay bu rafet kon nag moo tax wax naa ko sëñ bi di ko sant sëñ Mor bu baax ak su rawatina sëñ Koso mi ak ñi mu àndal ñëpp waaw maa ngi leen bëgg bu baax a baax a baax waaw tey ñaan sama borom yàgg ko fekkee ngeen yàgg ko couverture télé bi dem ba yaatu lool ci àdduna ndax yaatu na sax waaye dama bëgg mu gën a yaatu bu baax a baax waaw ñoo ngi sant bu baax di si gërëm ñëpp waaw di sant bu baax a baax sëñ Pape Loum ak sëñ Galaye ak armée boobu nga xamante ne ni ñoo taxaw ci liggéey bi waaw ñoom defe ko lépp ak kuréel gi tout tànk yi nga xamante ne ak fee lañ dëkk ci kaw ñoom dañuy ñëw rek ndeysaan ñu ngi jàpp ci sëriñ bi jox ma ndigal ne ma seen mbaar mi seen daara ji naa ko yeesal kon nag ma jël initiative boobu taxaw ci bëgg ko yeesal seen mbaar mi ñu jàngi alxuraan waaw incha allah loolu fas naa ko yéene bu soobee sëriñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk kaddu yaa ngi noonu ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mboolenu defal tawfeex ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Mor Mbaye waaye di sant Serigne Cheikh mi nga xam ne moo nekkan ci caméra bi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu li nga xamante ni moom la Serigne Touba diggan képp koo xam ne ziyaare ji na waaju baax muy innal ladina ila sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu daarina aw saara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu